asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Bokk jullit yi bokk taalibe yi ñu ngi leen di nuyu ci turu Cheikh Mouhamadou Mountakha mi Serigne Touba tey ci kaw suuf di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér ba mboolem naa li mu am ci liggéey Serigne Touba suñu borom mooy ko kàttan ak wér lépp mu àggale ko. Kàddu yi moom kàddu yu gàtt lay doon ndax li ci motoon a wax ak li ci motoon leer lépp Serigne Makhtar Diouf leeral na ko li ci itam Serigne Bakk yu fa leeral na ko kon jot li kàddu yu cant yu Serigne bi rek la ñuy def yu jëm ci ñoom ñaar ñi nga xam ne ñoo seq liggéey bi. kon Serigne Makhtar Serigne bi mi ngi lay sant bu baax di la gërëm ci liggéey bi nga xam ne yàlla def na ci nekku Cheikh Sidi Mokhtar la ko tànnoon ni ko Serigne Bakk yi waxee dem ca Serigne bi wax ko Serigne bi jox ko ci ndigal boo doonu ko Serigne Touba te yàlla def muy sa kilifa naka jekk di sab Serigne ba yàlla def liggéey bi dugg ci sa biir loxo nga def ci yitte def ci positif def ci taxawaay boo xam ne adduna sépp seer nañ ko ndax ku ko xam-xam ne mbirum Serigne Touba kenn doonu ci dara lépp Serigne bi ko yor boppam waaye nag ku am tawfeex mu jaarale ab liggéey ci sa loxo nga am ca ndam loola waris na caa sant wala caa gërëm kon nag ñu ngi lay sant ci turu Serigne bi di la ñaanal mbool li nga xam ne jëfan nga ko ci te jëf ko ngir Serigne Touba yàlla nga ci daje ak prem te loolu rek mooy li ci am solo ndax liggéey Serigne Touba du adduna ëllëg ko tax a jóg kon seere si sax daanaka dañ koy def rek ngir lu mënta ñàkk waaye ki ngay liggéeyal moom janoon ak jëf ji te moo ci am solo ndax la Serigne Touba daa wax ne bu leen sonn ci sàkku ngërëmu nit ñi bindee li ndax kenn mënu ko am te ko ci sonnoon bu am koy du la jëriñ du la amal njëriñ kon sonn leen ci sàkku ngërëmul ki bindee fi kon nag jëf ci na nga xam ne ab murit moom du wàcc ndax murit mooy ku jël léppam jébbal ko yàlla jël léppam jébbal ko Serigne Touba te dégg ngeen ci alxuraan suñu borom wax ne wa'bud rabbaka hattaa ya'tiyakal yaqiin kon jaamu yàlla kenn du ci noppalu ak Cheikh Ibrahima Fall dinaa koy nettali waxtu ne saa su ko Serigne Touba masaane wàcce ci liggéey bi mu ne ko Mbàkke kat yaa ma njëkk xëy ci tool bi te gisaguma nga wàcc kon nag wàcc amut soppi liggéey moom kon suñu Maxtaar da nga xam ne lii boo demee ba galfan liggéey bi bari Serigne bi soppil la ko kon soppil ab liggéey la waaye amul du wàcc ndax ñoom ñi suñu kilifa ñooñu gën a sonn fi ne kon loolu nga xam ne kon waaye nag dangam yàlla defal lay tawféex ba nga dugg ci bisimilah rahmaani ngeen ci alhamdulilah loolu tawféex la di gërëm ñu ngi ko àndal ñëpp nag bàyyiwuñ ci kenn te mun nañu see ñàkk beral cant soxna Soda Kuma ci yitteem ak pëstéefam ak taxawaayam ni ko sëriñ Bakk yu seere rek adduna sépp xam nañ ko xam nañ yitteem xam pëstéefam xam ak jaayanteem ci Serigne Touba te muy ndimbal ndax sëriñ moom ku ne ak lam la liggéeyloo kon moom itam ñu ngi koy ñaanal yitte ji mu ci amoon ak taxawaay bi mu ci amoon ak pëstéef bi mu ci amoon mu gën koo yokk te Serigne Touba mooy ko kàttan ak wér defal ko xéewal ak ñu mu ko àndal ak mboolem ñi ngeen ko seqaloon ba lu ngeen ci daa jëf rek ngeen jëf lu ko ëpp ndax liggéeyu Serigne Touba moom Cheikh Abdoul Ahad Mbacké daa waxee li ci am solo mooy façon bi rek waaye ni muy fexee ba am ci loxol Serigne bi deme kon nag lépp nañ xam ne ay sabab rek la ci kon ñu ngi koy ñaanal di ko sant bu baax di gërëm itam Serigne Bakk yu fay mi nga xam ne yàlla def na bi Serigne Makhtar jeexale ci liggéey bi Cheikh Mouhamadou Mountakha ci xalaatam ak tànnam moo ne kenn doyu ko ci kuréel moom mi loolu nag yaakaar naa wërti ne kiimaan ndax liggéey bi dafa nekkoon ci biiru liggéeyam mu ànd ko yéen jiite liggéey bi ci ndigalu sëriñ bi kon bu demee ba sëriñ bi tànnaat ko ci doyloo ko ci te li Serigne Makhtar seer léegi rek jëru del siwaat liñ ko dénk yitteeg pëstéef yu ñu ci def ak fi mu ko yóbbu kon amul luñ ko ci soññ wala luñ ko ci wax ko defal nii lu weesu ñaanal ko rek suñ borom dimbale ko ci barkeb sëriñ bi yàlla kattanal ko ci ba liggéey bi mu yor ko lu yàgg yóbbu ko foo xam ne itam dana kawe njortu ñëpp te gëm nañ ne loolu ci moo ci am ndax liggéey la bu rëy waaye moom lu ci tàbbi ci loo xam ne suñu xel dal na li Serigne Saliou Mbacké daa seeral waa Hizbut Tarqiyyah rek
maa ne isa ay xasat ka xurubul ida fa nabbi ila aamirin summa nam loolu tam dal nañ ci ñoom ci liggéey bi kon loolu moom amatuñ ci xalaat lu weesu gëm ne rek ni ko sëñ bi bëggee dara ko weesu kon ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di ñaan ci barke Sëriñ Tuubaa mi nga xam ne liggéey bi moom lañ ciy liggéeyal yaa na doon jëf ji Sëriñ Tuubaa nangu te yéen ñi ko seq ñëpp itam mu kattanal leen ba la ngeen ko ci bëgg a jëfe lépp ngeen jëf ko te yàgg ko jëf te day cee tawfeex ak ngërëmam. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh. jërë ngeen jëf mbokki jullit yi mbokki taalibe yi jërëjëf yi tamit Serigne Bassirou Mbacké moom Cheikh Abdoul Khadir ci kàddu yu rafet yi. kon mbokki téléspectateurs yi ndigal laa ngi noonu bàyyi ko ci Cheikh Mouhamadoul Mountakha jëm ci Alaaji Mbacké Faye ak Serigne Makhtar Diouf jawrin kon nag mbokk yi mi ngi noonu kon bis naka tey liggéeyu kuréelu julli géej gi toxoona ci loxal Serigne Makhtar Diouf tàbbi ci loxoy Alxaaji Mbacké Faye Serigne Mbacké yi tamit ni ma ko waxee fas yéene taxaw ànd ak mbokki taalibe yépp ànd ak jullit yépp ànd ak ndakaaru yépp ànd ak daayira yépp rawatina ñi nga xamante ni ñoom la liggéey bi nekkoon ci ñoom ba yëkkati ko yóbbu ko fu sore yóbbu ko yi tamit fi nga xamante ni fa la ko sëriñ bi bëggee kon moom it ñi ngi koy ñaanal tawféex bu baax a baax kóolute gi bees gii nga xamante ni sëriñ bi da koo dolli ca kóolute yam amoon ci moom suñu borom defal ko tawféex ba mu mën a yóbbu liggéey bu fu sore fu kawe njort te defee ko ni ko sëriñ bi bëggee te ñun ñëpp ñu maase am ci tawféexu sëriñ bi jërë ngeen jëf wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.